suñu mbokk internet ci ñu ngi leen bu baax a baax leen ziar ne wax nag nga leen a jàmm seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fii seet si waat maman Selbé Ndom maman Selbé ñu ngi lay nuyu di la bàyyi di nuyu askan bi. waaw damay waxati a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla di sant yàlla rek di julli ci yonent bi sangu-sang yi muy Seydina Muhammad bàyyi Fatima toog Zeynab ak Roqaya ak Umu Karsum di gën a feddali sama njébbal ci Serigne Touba di gën a yeesal sama njébbal ci Cheikhul Khadim Mbàkke Balla mi nga xam ne moom laa sukk Mbàkke Balla ca barabam ba ne ko aslamtu nafsi duma mës a fàtte nag wàlliyu bi nga xam ne spécial wàlliyu la macha allah ki yàlla teral te mu nekk fii muy sëñ Moustapha Sy as-Siddiqu wàlliyu bi nga xam ne maanaam dafay nëbbatu rek te ñun ñëpp xam ne sëñ Moustapha Sy wàlliyu di ko ziyaare saa yu ma xëyee rek tànk bu ma dox rek mooy sukk naa ci kanamam ziyaar naa ko surtout Serigne Babacar Sy surtout Seydil Hadj Malick waaye moom yaakaar naa ne Jamil la tudd de ndax baayam wax na ma ko si Malick maa ngi koy ziyaar bu baax fàttewuma kenn ci àdduna bi waa diaspora bi ñëpp maa ngi ziyaar di la nuyu soxna Aïcha di la ziyaar di la ndokkale ci borom kër bi di la ñaanal yàlla ngeen màgget ba kenn ku nekk naan sa morom bee jaaw baa ngi nii ci daraja Seydina Muhammad xam nga Sénégal moo baaxoo lenn waxoon nañ fi temps yi dragon jàpp nañ fi dragon baa ngi fii sapeur yi di daw di gasat di wër ak gisuñu ko nañu dal rek nañu dal te teey ngelaw lii ñëw ngelaw loolu ñetti fan sama bët yi dafa tegale di raf jooy ba ma yaakaaroon na xëy na sax daa am ku may tooñ ma koy tontu yooyu yàlla bu mu am waaye dañoo jàng qul huwa allahu ahad alhamdulillahi sama bët yi ni mu doon rafe jooy mu daal di dëñ kon am naa yaakaar ci yàlla sama borom yàlla sunu borom moom mi borom kun fa yakun dina aar sénégalais yi nga sénégalais yi dal bàyyi lu xew rek ñu daal di cay jóg taq ca rib kenn ku ne def sa audio feebar bi lii la feebar bee neen la di tiitloo askan wi te dañoo yore ay liir yu juddu dañoo yore ay xale yu 2 ans dañoo yore ay xale 3 ans 4 ans 5 ans 6 ans 7 ans ba 20 ans 25 ans ñuy xalaat suñu doom yooyu ëllëg dinañu yor réew yi jaboot yi it dañoo am ay premier âge 2e âge 3e âge am na ñoo xam ne mag nañu bàyyi di tiital nit ñi ba président di génn di calmer balaa président di génn di calmer ñoom ñoo war a calmer ndax tey jii bu fekkoonte ne tey virus bi dugg na fi du baax te du fi dugg nag ñaanuñ ko yàlla subhanahu wa taala ndax foofa Sénégal lekkut jaan gis nga fi koy añee ceebu jaan amu fi mbaxalu jaan am na mbaxalu kaña am na mbaxalu bar am na soosu jinax bu ndaw am na chinois yi dañuy lekk jinax maa xool ci vidéo ab xaj ñu tàngal ndox ba mu tàng xëpp ko xaj bi ci bool bi xaj bi daw ñu di ko wësam ñu koy xoos der bi nii mu xaj fu ñu mës a gise ku ko lekk moo jaan ak dagar ja ku ko mës a gis mu lekk booy xool chinois yi fi ñuy jullee booy xool ñoom fi ñu guruboo di daw di ñëw di jullee ci am na siiñ man bu ma sañoon ñoom mbaam sax duñ ko lekk loolu doo nga leen jàpp Sénégal nag tànk lekkut jaan jëlul bineegar ma def ko marinade jël jinax juy dund képp kook seeni bant soos ko ci yëy yàlla mën nañoo dimbale te am naa ci yaakaar ci sama borom subhanahu wa taala ne Sénégal jàmm rek a fi am na feebar yu bari yu nekkoon ci yeneen dëkk ñu naan feebar dal na ci dëkk bi nangam coono bu nekk ñu ngi gas nit ñi di leen suul am na fi dëkk yoo xam ne dañ doon gas nit ñi di leen suul am
am na dëkk yoo xam ne dañuy am guerre mais yàlla dimbali nañu ñun ak yonent bi. xam nga ñun lan mooy suñu sikk lijjanti yëfi jàmbur wax waxi jàmbur jëw doog a jéem a lijjanti mbuutum jàmbur. ñun suñu sikk mooy ay juge lañu dañuy juge ka war a dem àjjana ku war a dem safara loolu mooy suñu sikk Sénégal mais bu dul loolu boo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu ku nekk sa wet dina ne wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Seydina Muhammad da ngay dégg sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mënu fee am fii Seydina Muhammad nekk fii Sénégal dëkk ak ñun fii ñu koy tudd bis bu ne Serigne Touba nekk fi Seydi Hadji Malick nekk fi maa bu ko ta maam Limaamul Mahdiyu walli yu Limaam Baay Ñas benn balaa di fi am xoolal li ñu fi wàcc ay kaamil xoolal dëkk yu sell yi nekk ci Sénégal man gëwuma ko. damay lancer appel président mu dal moom ci boppam na dal moom muy bàyyi réew mi di lancer waa Sénégal kullu sénégalais kullu sénégalaise bu tuuti baak bu yem baak ba nekk ca digg ba ñu dalal suñu xel te ànd ak yàlla suñu borom kenn ku ne ak la la yàlla nattoo ñun de sant nañ yàlla julli ci yonent bi ñu ñëpp nañ dalee suñu xel jën nag suñu lépp delloo ko ci yàlla mi nga xam ne moo ñu bind nga xam ne bu ñu neexoon bu ko neexoon tey mu boole ñun ñëpp ci benn minute benn simili rek yàlla bu ko neexoon mu boom ñu te defu ko kon nañu delloo suñu xel ci yàlla delloo lépp ci yàlla bàyyi lépp ci loxo mu musul ñu ci feebar bii ñuy wax te dëkk ba mu dal maa leen koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ngën gi mbindéef maa ngi koy ñaan yàlla wéral leen ko ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu wér ak jàmm kullu kuy doomu aadama ñaanalal Chine ñoom ñooñu nekk foofu dëkk ba am problème ba tax ñu tëj bitig ya ba tax mbedd ma kenn doxatu fa restaurant amatu fa am naa xarit bu nekk Japon am naa xarit yu nekk Chine ñoom ñoo may expliquer waaye ñun ñu nekk fii te yàlla musalal bu mu nañu nañ leen ñaanal ku mën a wàcce kaamil wàcceel leen kaamil ku leen mën a ñaanal leen yàlla mi nga xam ne mooy teggil leen seen natt boobu ci daraja yonent bi waaye ñun buñ ñu xalaatal loolu ndax ñun yooyu ñu yaxi jaan suppuñu jaan ragawuñu jaan defuñu suppu xaj nuy ragob xaj yooyu yëpp lekkuñu ko ñun daal jën lañu xam coof yi joroñ yi sëdd yi ñun loolu lañu xam li ñu xam xar def ko miche ginaar bëy nag giléem waaye ñun loolu lañu xam masha Allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yéeg giléem moo tax ñu ne giléem yëpp ma baax kon ñun nañu mooy ci suñuy giléem ak xar ak nag masha Allah gis nga fas sax bu ko gaa yi sàccee ba rey ko ñëppay tiit naan dootuñu jëndati yàpp taabal ñun dañoo gëm Sénégalais dafa gëm yonent bi Sénégalais dafa gëm yàlla wax ji buñ ko màññi woon tuuti rek kon barke yonent bi ma garanti ne ñun ñëpp dañuy dem àjjana barke yonent bi te yal nañ ko yàlla defal man de ndoom tiituma ragaluma ndax gëm naa yàlla suma borom te xam naa ne ñu ma gën a gëm rek fi nekk Sénégalais yi ma gën a gëm kon nañu wakkiirlu ci suñu borom subhanahu wa taala bañ a xalaat loolu jéem a liggéey yi ba dañuy def leneen man loolu laa am na solo mais wax nga dëgg say wax danga ne Sénégalais moom du lekk ay jaan ak yooyu noonu dëgg la mais moom ñuy gis ñu nekk extérieur ñu ñuy ñëw wàll ñu ñu loolu moo ci boobu xam nga am na ay jamono sunu temps booy amoon na xuréet xam nga xuréet da ngay sëqat rek oxo bu doon loolu ka nga dendal wala sa ndey ji la jur daldi am nga wàll ko ngas xam nga ngas sa yaram bi day génnee piquet sa yaay dalay téye te du ko dal boo naanee ci pot sa yaay naan ci pot te du ko dal gis nga lépp yi lu yàlla rëdd ci jëw nit ne balaa moo dee dina am
yàlla bu ko yàlla rëdd ci Sénégal te am naa yaakaar ne wala yu tëdd fii liggéey lu baax mus ñoo tooñ seen moroom mus ñoo tooñ seen borom am na luñ fi def de asbil sutuwóori ji aslix umóori kasir xuyóori balaa ci daay ji fi nekk ak xajjul amaana yow ma laa amaana bu Seydi Hajji Malick allahu akbar allahumma salli ala sayyidina muhammad lil fatih ji jib bis bu ne ñaata yoon la gaa yi di wasifa kuñ koy defal di suñu boroom waaye seen yàlla day aar sénégalais yi waaye man tiituma barki yonent bi tiituma wallahi azim tiituma ci daal wallahi azim